Ok gars yi j'espère que vous allez bien ziar naa leen lépp jàmm tey dama leen bëgg a wan ay système comme ay maanaam ay comme ni ñu fas yéene ay maanaam comme système yi nga xam ne maanaam bu bëggee def ay geste ci terrain bi da am nga soo bëggee def ay geste yu nice waaw léegi maa leen bëgg a wan fii nii léegi xaar ñu dem entraînement mat si entraînement même bu leen bëggee xam ñi nga xam ne xamuñu fi ñuy def entraînement genre yooyu noonu sax waaw da nga ñëw fii si moo club rek sa club fi mu nekk fa ngay dem gis nga moo nga ne match amical ak entraînement jodeen match entraînement moo nekk nii bés tee gis nga amical moo nekk nii boog entraînement moo nekk bu rouge bi nga bës ko gis nga boo bëggee entraîner entraînement libre moo nga def entraîner coup franc entraîner corner entraîner penalty yaa xam na nga bëgg entraîner comprendre léegi xam nga dugg bés entraînement libre léegi moo wane ay geste ok comme gis nga boo xoolee joueur bi def bal bi nii léegi lii pour nga def ko léegi da ngay bës écran bi ngay appuyé nga def nga kii ci kaw comme ni nga def nii gis nga comme ni def na wane sa loxo rek ngay teg di jëmale ci kaw comme bu sa loxo rek ngay def di jëmale ci kaw comme boo tegee sa loxo nii rek foofu mu jëm ci kaw comprendre soo ko defee da ngay def ni faxas ci kaw rek boo faxasee nii ci kaw rek comprendre rek mu def gis nga ngay def ni rek faxas ci kaw rek mu def soo bëggee mu ko defee léegi dina kii gis nga ngay faxas ci kaw rek mu def léegi beneen bi gis nga mu def nii faxas ci kaw gis nga gis nga ñu tegg joueur gis nga gauche ñu jëm bu droite léegi bii fa nga def ko ni nga def sa loxo ngay faxas mu jëm nii mu jëm côté bi sa loxo ngay faxas mu jëm si côté bi côté gauche bi wala soit côté droite bi soo ko defee nii mu jëm gauche soo ko defee tamit droite waaw sa loxo ngay faxas sa loxo jëmale côté bi daa nga jëmale côté bi noonu dong la comprendre ngay faxas sa loxo jëmale gauche daa nga faxas sa loxo jëmale côté bi te mu def c'est simple nii la ngay def da ngay faxas loxo mu jëm ci suuf da ngay glisser mu jëm ci suuf bi ci suuf ci suuf rek lay jëm loxo ngay wàccee ci suuf rek mu defal la gis nga si loxo rek ngay wàccee ci suuf mu defal la c'est simple yaakaar naa comprendre nañ ko ñeenti artistes yooyu noonu la indiwoon tey jii donc ñeenti yooyu noonu la indiwoon tey jii moom gis nañ ne nga xam ne sax moom boo bëggee comme même boo appuyé écran bi def écran bi ñaari yoon da ngay def double clic da ngay bës bësaat comprendre soo bësee benn bësaat encore ñaari yoon ngay tegalee da ngay def rek comprendre soo bësee moom dafay dóor automatiquement léegi fekk nga centré bal si kaw air bi nag
soo ko defee bu fekkee ne central valve da ngay replace ba am kii léegi soo bëggee comme ça da ngay sori ko ma def double clic soo bëggee léegi xam nga ici double clic design yi bés mu aabi de da nga def double clic rek mu dóor a def automatiquement ak beneen bi tamit aussi waaw même boo rabal nga bëgg di accélérer comme nii nga bëgg daw baax da ngay def benn yoon bàyyi desaat bàyyi yaa gis nga bi mooy vitesse bi vitesse dangay appuyer un seul fois appuyer si écran bi da ngay bës écran benn yoon da ngay bës écran bi benn yoon pour defal la vitesse da ngay bës écran bi benn yoon ngay def appuyer si écran bi benn yoon appuyer un seul fois benn yoon ngay bës léegi boo gisee double clic appuyer deux fois dafay tuuti automatiquement parfois dafay tuuti nice léegi vitesse bi double clic bi gis nga ñu ko dóoree ñu fekkee dañoo centré ko da koy gis day replier wala boo defee centré double clic yaa gis da koy tabax ne baa nga replier ko genre boo xam ne rafetee léegi xam ne si match kii moo gën a kii expliqué xam nga ñëwaat ci ni encore ma ñëw match amical léegi ñëw match amical gis nga
Voglio fare male. Léegi ñu ne ñu bëgg naa exactement li nga xam ne software la soo leen bëggee di changer marquage C bi ngeen di def nag dégg ngeen comme instant yi bëgg kii marqué ñu pare C c'est que DLS moom dama si sawar ñu nag PS lay joué et tournoi quoi PS bi rek yi football daal moom bien joué DLS bi sama compte dama ko jox booy ñu ci joué mais pas man daanaka seen publicité ñoo ma gën a soof man gis nga boo xoolee li am PS li dafa war a am PS nag li dafa rafet mais changement jeu yi ngay gis noonu te soo leen bëggee di attaquer ci match bi wala ngeen bëgg a défendre da ngeen di bës fi mu bis équilibre bi suuf mooy téeñoo ndaw bi suuf fu mu nekk waaw mu dégagé ba mbéy la mu def comme par exemple fii nii ngeen di bës boo leen bëggee fii nii mu kii boo ko bësee mu rouge xamal da ngaa attaque nga bës ko mu vert xamal da ngaa défendre soo bëggee défendre moom ngay défendre mooy xool bu gaay dugal moom la ñu ngi demee comprendre
gis nga soo defee instant dafa nekk instant dafa la nekk nii instant mu ngi équilibre mooy attaqué wu mais défendre wu équilibre léegi bu desee nii verte kon am rouge ko xamoon ne instant dama attaque monsieur gars yi ba bëggee génne sa gardien bi C bi ngay bës tee C bi boo ko bësee tee rek gardien dafay génn léegi match amical léegi mu gis match bi ñaata la ñu tey sax mbëkk na ko voilà moo boobu doon gis nga seen graphique dafa rafet masha Allah xoolal dafa la fin du match mën na ñus nii 2-0 xaw ma sax moom mën na ñus 2-0 nii léegi gis nga affaire yi ne lay demee quoi léegi nag abonné leen gars yi ngeen partage vidéo yi waaw ngeen partage ko ci topp léegi ngeen abonné ngeen ci temps ngeen ko partage wala amaat yeneen yoo xam soxla ngeen ko si wàllum DLS wala moo xam si leneen ci wàllum tutoriel loo leen soxla rek nga wax ne ma si commentaire mën naa ci def vidéo te fekk naa si xam-xam ok gars yi am na jàmm léegi nag dee leen like vidéo waaye like leen ko s'il vous plaît waaw